dal leen a jàmm mbokki internet yi nga xamante ne yéen a nuy suivre ci xibaar ginnaaw bi ñu leen nuyoo lu ñeel mbirum Abdou Aziz Ndiaye di benn waay bi nga xamante ne bi fekk nañ ko ci ay toolam benn sàmm bu mu amee loon histoire ni ko noonu nag mu bocc li nga xamante ne bi mooy jaaseem jot ko caa jël li nga xamante ne bi mooy bakkanam waaye nag ni ko noonu ay mbokk yi Abdou Aziz Ndiaye bàyyi woon ko benn yoon mu sedd ndaxte ba nu déggee mbir mi rek lañu riir wutali kër ki nga xamante ne bi moo def ñaawteef bile ginnaaw nag ba nu yeggee foofu dañoo taal li nga xamante ne bi mooy kër sàmm bi waaye taal kër gi nga xamante ne moo denda woon ak sàmbe ni ko noonu nag ñu bëggoon a fayu ci lenn ci njaboot gi nga xamante ne bi ñoo def ñaawteef boobale waaye nag gendarmerie mayuñ leen ko benn yoon ni ko noonu nag ñi nga xamante ne bi ñoo def ñaawteef bi kii ka def gendarmerie jot na koo teg loxo fële ca ngay bi nga xamante ne bi fa la jëyee ji amee di kii nga xamante ne bi ab Baay Faal la Abdou Aziz Ndiaye la daan wuyoo te xam ne kii di sàmm bi nag moom moo ko jot a jël li nga xam ne mooy bakkanam bi mu ko defee nag ba pare jot naa jël njëam teg njëam daal di daw wàqit waaye teewul nag takk der yi topp nañ ko ba jot ko ba jàpp ko yóbbu ko ca brigade ba.